Adja naka mu dikk naa de maafe bu fatt traj nag ànd ak yàpp ak légumes yu bari laa bëgg gaaw damaa xiif. Modou bul fàtt ne yaa ngi ma yoreel boru ñaari weer sama waay nga wante tey moom du mu la mën a jox añ. tët Adja bàyyi sa font yi tey damaa constat gisatuma yëngatul dem jox ma maafe bi dama xeeñ lu neex lool tey war naa ci mbux cuxum. sama yoon nekk ci sama dëgg laa nekk de man xamal ni damaa am facture yu ma war a fay te taximaan yu bari dañ maa yoreel xaalis weer bii xoolal carnet bi. sama yoon newul ci bori ñeneen ñi waa man sax ñaata laa la yoreel nga ma juróom benn junni. waaw xaalis bu weex tàll am carnet bi nga xoolal sa bopp. yow itam Adja xam nga bu baax ni man jànguma français xoolal dinaa awaas junni ci bor bi nga jox ma añ ba ma dellu si. nga ne ñaata ngay dawal. junni. duma ko laal fen duma nangu lu dul ñaari junni. baax na teel nii sa ñaari junni gaawal nag indil ma maafe bi. àndal ak tekk de bu subaa nga jox ma yeneen ñaari junni ginnaaw suba nga mottali ñaari junni yi ci des bu dul loolu nag. Adja dooma fatt nag lépp a ngi wekku ci sama xëy di nar a demee. yaa xam de.